waaj an sa téléphone woon naa la ba son jotuma la. waaw da nga soof da ngay gis nit di concentré di capté ay affaire nga ñëw balaa nga am sa téléphone doo ma nuyu ban. li ma am na nga def. mu soof quoi booy maa ngi booy sama portable si gars yi laa ko bàyyi booy. am kii bootu rek. du ma am problème booy fii. fekk koo xamante ne problème bëgg toj boppam nga ñëw naan ko ay booy nii naa nii mais war nga xam père bu soof boobu du ma tudd turam nag mooy bu soof kooku te sew rek mel ne squelette. soxna naa def. maa ngi fi. yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. ñu cool. ça va. jégalu ci dérangement bi. amul solo. xam nga yow yàlla daa def sama xarit. dëgg la. ndax kër gi yëpp yow mag yow la ci yàlla gën a cool. waaye ñu si des moom yow gis ngeen ko suba bi maa ngi doon teg maa ngi doon teg métti sax yàlla daa def góor gi soreetul te man xam nga man moom wóor na ma kaa sax yow moo ko man sama mbir bi dama kaa fonk. soo mindiloo kon Serigne sa waay mindiloo yoro mel ni ko doon sikkim bi mel ne benn def kooku noonu moo ñu woo fekk ñi ndékki de mu ne dañuy woo. mais lan ngay tàcc wala ngay applaudir leen. est-ce que xam nga lu la dal moomu daal. léegi da nga see bokk yow. mais non soof. sama bopp laa yërëm. maa ngi maa ngi ñëw bokk kaay. waa bi sa jëkkëru mag da yow sax puus nañ yow yow si biir jàppal ma ci rek. dëgg fa neex yàlla déglu naa la waaye gis nga rus bi ma la rus moo tax sax ma bàyyi la nga yeggal waaye bu duma loolu ba nga naan mënuma wóor naa lay romb nii dem sama yoon yow góor yàlla nga te sëgëm ñun jigéen yi ñooy woor ba ngoon àkkamtuma la ak yow man nag waxuma nga naan ma ay paa bi ma wax ak moom pour lan paa bi wax na leen dëgg mais yéen da ngeen a war a dem liggéey ñoo def si kër gi moom moo amoon doole bi uti gi indi léegi amatul mais yéen yéen a war a def li mu doon def te yéen a war a taxawee ni mu taxawee woon man de li mu wax gisuma si dara lu aay moom laay jox dëgg fa neex yàlla wala su ma amee lu ma lay wax boo xëyee nga jaar ni ñee jaanee loo leen boole ngeen indi ko ñu ndogoo ko te yow nag foogoon naa ni kër gi ñi fi nekk seen dëgëre ñàkk jom yëpp sa bosa si tànn waaye yar ñi fi nekk soree boole nga baal ma nag. wóor bi garawul de mais ndogu bi. non yow moom daan nga fi parce que sa papa yor na sa yaay yor na dañ lay dina ndogu même mi xamante ne xëyu ma gontu ma ñu ne ko woor yaay jox sa bopp ndog li ma gisoo ne yow ne mi ngee ba man liggéeyum du ma wóor di liggéey du ma wóor di def naka su noonu maa bañ damay wóoraale leen toog nag xool di leen seetaan. nañu dem jaaree jàmm dara. non jàmm ma karoot booy baa ma waay booy. li ma yow mën na ne fii ngay toog di wóor gàll di am géej yu rafet yi ba pare ngay ndogoo loolu mun nekk c'est impossible. xam la ma métti yow ah da nga naan ma wóor gaal te yow maa la tane yow 30 jours yëpp man benn laa ci yow te doo si wóor dara. ñu waxoon dëgg yàlla yaa ngi fàtte bu ñu demee si kër daaw. dana réew nag ak yàlla baax mais léegi xam la laa bëgg. ñu woo l'homme solution mu jàppale ñu fi quoi. en tout cas daal loolu laa moom wax na ko. suñu gars ñun dañuy am seen problème ngeen leen yokk stress quoi. man nag damaa mun loolu mooy sama problème. dëgg neexul nag baax na ko. jërëjëf merci. damaa xam ne doo am loolu la ko te boo ñëwee suñu kër xam nga pas allemand da lay dugal coup dafa siis sa waayam boobu loolu la siisee jàppal ci sa borom cere gi. yaa ngi yéene lu baax nga may yéene lu bon te xool nga ma kaw bi suuf loolu naan kii daaxaan cere jaay ko cere. ah damaa xam maa la tane bu mu dee am naa ay gel yi may defar. waaye li ma am dañ maa yëpp. ah dama lay wax rek amul du yéene jaay ko du cere. sama pëlu soo bee xamante ne fu ma dem romb xam nga man artiste la su ma nekk artiste laa rek mu même mais yow mi xamante ne da ngaa waye. yow ko si doo fi artiste. ah waye de xaw ma ko rek moom daal bu ko naka gaawal ak journée bi gaawal loolu amul sax déggoo lu ma la naaj bi yàlla da koy gën a yokk man ci li ma gis yàlla day gën a yokk naaj bi koor gi mooy gën a tàng ci yeneen koor man maa wóorul même solution daal bu ñëwee nañ wax lu leer man wóor ma de moom ku yore heure bi waaye wan na kaa gaawal naa la def koor gi maa wóor ah
waruma de naaj bi tàng na heure bi yëg wàcc mais yow daal amal jom rek amal jom nga woor benn jour. yow koor gee passé wóoroon naa benn jour yow amal jom nga wóor benn jour war nga wóoraaleel ma sax. wóoraale yow ñàkk jom trop booy. di moom loo ko